assalamualaikum warahmatullah ma ngi lay di nuyu di len ziar man la madame camara ba ma africa ziar na la di nuyu sama famille sama njaboot yi sama doom sama dëkk ba sama xarit wa bergamo ñep ma ngi lay di nuyu di len ziar di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi fan yi moom macha allah ñàkk jot ak vacances yi xale dama am ay vacances mais sant yàlla macha allah lépp xewal la yàlla ñu yàlla may ñu teewu ko ay diwéni diwéen. Tey nag ñu ngi ni indi leen recette bi fataaya la waa lii nag mooy machinata bi farine baa ngi nii damay ñëw def sama xoyo bu baax yi samay ingrédients rek samay bicarbonate ak samay levure ak sama tuuti xorom bii samay nen la mu ngi noonu nen yaa ngi noonu nen yi war a dem ci fataaya bi waaw soble baa ngi noonu ndax dañuy def tuuti sauce waaw saf safal yaa ngi nii persif chinois persi ak poro ak oignon vert lépp ngi fi lépp qualité mba bi dama koy xaaj ci digg ndax xale yi laaj yépp laa ciy def waaw dañ bëgg daal musal premièrement nag li ñuy njëkk ñëw dañuy ñëw daal di sotti farine bi dañ ko sottee ba mu jeex ñu lay ko parce que xam nga fii moom farine yëpp nañu lay rek moo gën a wóor gis ngeen li ci génne yëpp farine yaa ngi nii de bu ñu tayalee ba def ko noonu rek suñu doom yi bu ñuy jàng duñu xam lu ñuy jàng dañuy defe ne baax na mais buñ ko layee nii si seen i jàng dinañ xam ne tame yi dañ ko war a am di ci lay farine yi ba mu set gis ngeen mu ngi nii jox nañ ñu ni ñu ko bëggee set na wecc macha allah léegi nag dañuy daal di ñëw nag léegi kon ñu daal di sotti léegi suñu bicarbonate suñu xorom lépp la ñuy sotti macha allah sotti lépp ni loolu weesoo nag beurre yaa ngi nii gis ngeen beurre bi dañ ko ciy def kii soosu yàpp la soosu yàpp machinato la moom lañ koy ñëw sotti léegi ci soos bi ñëw togg ko waaw dañ koy def rek yëfu à la sénégalais rek waaw léegi nag dañuy ñëw tamit tëmbal suñuy nen daa di ciy sànni nag suñu beurre bi lépp mooy dem nii daal la ñuy def léegi nag ñu ñëw léegi mixé ko defar ko léegi ba mu baax léegi nag ñu ngi nii def nañ suñu yëpp daal di sotti nag suñu meew maa ngi nii léegi nag dañuy ñëw nag mélange ko nekk si la dañuy ñëw rek mélange ko nii léegi boo defee nii ba pare da nga naan yóot sa diw olive da ngay naan yóot léegi sa diw olive bi parce que diw olive bi tam da koy génne bu baax nag day na baax na macha allah léegi nag nañ ko mélange nag ah njogonal rek njogonal bu simple bu kii rek comme daal fi mu ne vacances lañu nekk daal nga ñu jogonal xale yi rek te suñu fataaya bu toog fataaya bu ne muut fataaya kilifa lañuy def kilifa sax lañuy def ndax kilifa yi lii lañ bëgg bu nooy nekk ah ñii daal lañuy def asamaan si de mooy def nii day taw macha allah yàlla ndox mi wàcc ci jàmm ak salaam yàlla nekk ndox mi jàmm ak salaam dara Seydina Mohammed yàlla bu mu nekk ndox kenn nawetu jàmm macha allah salaamaaleykum warahmatullah waaw suñu njogonal suñu fataayaa ngi nii pare nañu waaw lii soosu bi ñu toggee ba pare soosu machinato yàpp bi desoon dañ ko jël rek daal di ciy tëmbal tuuti tamaate rek tuuti rek toq rek daal di ciy def tamit suñu moutarde bu doy ak suñu tuuti kaani mu xaw a nekk tuuti soosu kaani ndax soble bi man daal siwuma ci man daal noonu laa ko bëggee rek muy saf yàpp bu baax a baax a baax macha allah di saf ndawal waaw noonu daal laa ko bëggee def ko yëfu jeeg jàpp sama jàmbur ci njëganal bi waaw suñu fataaya na ngi nii nii nooy na gis ngeen nooy na nepp nooy rek la def waaw defar nañ ko ba mu baax mi ngi nii daal bon appétit yekkal naa ko ñëpp bàyyiwuma kenn nag bàyyiwuma kenn may naa ko ñëpp na rey sa jàmm bon appétit.